Mar Yacine may sa biiga Mar ajum naar nga desandoo jarka Demba ca Lambaay yaa dondu xaj yi yow famille bi yaa barki Seydina Mouhamad Alioune je joue pas avec Alioune Seck dama ni nga ayu what the fuck Alioune da ngaa génn si nga nekk nii da ngay dof-doflu da barki Seydina Mouhamad may Alioune xoolal golo Alioune Seck nekkal nit yow ñan ñoo lay gis ay kan moo jël doomam bëgg la ko Alioune jaaga defal nga dimbali ma waaw baadoola nga indil la ay jus nga may faye ay xaj baadoola nga après yow waaw léegi nag Seck dañ lay takk waa bàyyi ngeen ne xale bi dañ koy maye ñu maye xale bu ndaw dugal ko ci biir néeg bi ba ma dem ñëw ba toog ju bari jom joo xam ne daa bokk ci famille bu rëy ku ne xam ngeen ne Aliou Seck Wally Seck la magam tudd Ajaratu Jaaga la yaayam tudd waaye Thione Seck la baayam tudd mbokkum yaay Moumi Dani mbokkum yaay Aïssa Rasoul mbokkum yaay Mouhamed Seck mbokkum yaay Babacar Seck tànkal la na nga am jëkkër ju baax nag buñ la takkee na nga war a sëy ji nag ci kër famille bu baax yàlla na yàlla jiwaleeg sa borom kër ci barke Seydina Muhammad say xarit nag ñoo ma yónni tànkal la fas yéene laa jàppale ci sëy bi kër gay ku sa doom dee nga juraat boo mën a posé tànn la boo mu ko jur xaw a dernier réglage, goro